sante a paax artiste kan lay koy den ndefu artiste nawle stangar meke xaye na besse ko di den fogu ya yes refna xabi ya xiyande ko ay damay adwalna ko xew duma tewaten aso ba ngeta ci bes fa teko kala ka fo bas fo groupe mbok andi tena mam seni tin artiste la genn bo pambal tag lol lekef ulo ulo xes lekef ya soral es ada ko garte no xidi da mel andi tena ibou ndama djouf ak el dul sesen yal kitabe ak garida do lekef ya no beses andi ter ko esel be ci lor fe genn me ndike ak ma kim djom sel be djouf gitna on ba pa fak som la xamay garasi mo ngal ngar o gar yi yoni ko groupe passan ko xam jilo ko amé lol ya mo xala kawla gis ma mënuna paax no muy amé ko kaw la ngeen na saté féké o jogol amé den nga su anjo passan non man budaay ba am ba mëna pa ko xol rebi mo kaw lu ala ko xol xol la presse santé o ma da sinik ñu ko bay ciu fé né den yoru délégation né ke cheikh sen ciu ko adwalna da nga mé ke jogol sa bi da mel do ablay sen lay men fa lay ko ñew wet lay na men diki gidma mo na paax la na bu fi ne ko dara na dañ am ne kër so raano paax bi dañ ko so raano ne ko roxale tu ne ko wage gar be ses to ete gar joxolon a fi baax be baaju te sun tax kare lay ne si ma ko da ka ba tosan te nga pa e ali fay fay biram ken fop koy wo yam bo an ko abou sahot ko fo ka ta kay andir mbogo serigne taraf serigne cheikh digal sen antam no politique itam o ko xamna sa xof no programme bo wala xamé ci gamu do xam du wañ la fa do ko fu katam wax abou dam tam ne dam taxamona im baxtana la ya bo kene gar kon nak awa ngi temen yam koy alay mu mboko taro jeng ndiki politique ak affaire den to te defé politiser ka do ko talé ko politique de gasto mo e o magal da politika ko da garba ka badun chawla ka re sari dun ka ka tan la xam fe defa lu biro o dakaru ndak wara de lu xam fin ku na ko wara me xam fin kene kam bu ngi andi la pa santé à la presse écrito audiovisuel alors radio yo fop me rekit ma den yam ya te xewna bondi o xoor na me ga onamen xay rek gala me gara jean pierre ngot ngor ta kulay um me comme ti fatiko gérer vos staff pc fatik jali mana ma tajo da ala ka xetame le o ko ki jabi al bizi da xano rts ablay ndjay lo staff sa fogu ya te xewna me fatani bo kolal hebdu na bizi da gar del bok equipe um bok mbay kolaw mi fop ba am den men mbay njay safina efemin serer radio koy spécial fi ané tamsil djoufer na angleterre ten djeguna fi senegal adon me dj makin o fi de wala no ngal tamo jof tamo jor normal vraiment dj mak feke fi ten monte do 6000 moten sax roba re kam bu kay lepp ci tawir lu wax presque fop kit ba madel Jean Pierre ho atona men gidmanum gidma Paul fe anay tan genum bin sa tafene tam te etam fi publicité publicité aju fak nyal tadik fo gamen radio len quel va quel ame fak mbolo fi yam ka ta politique to fi te koy re politiser mu koy radio be batte gatel ni di jema ka fi no vidéo le tan ma den yo ko mo wate gel te geno wala te gel te gel la aw fak la fil fak mais te gel rek di jema ka fi na la xofi wala ko fata gel yam kayo ni ta sax tayo afiya gan koy gidma fop ko wess mako wasana so so gidma groupe le simon sen def la groupe ko kala ke maya andone mo def ma wama kum fiya wata gor den rew den fa fa ko ni se sen def be ci estafé fop gidma xarte se do na babu ndour andone kaju no to bol bi des tasar se potamay
ta ci gasoil ci gam gasoil bi ci dogalo ta refé cette refé premier refé ay zo gidma ma ga sa pap bu kar ci bu ma sen yam dole jeen ndox okin ay da ngay fogum wakke dara okin fogum gidma fogues fop gidima jogalo spécial koy gidma bondi mamadou fay historien mamadou fay kafi ka rar na lol yay tourna clip de kala mais ka degin robin mosu abizidin bon bindes talay o kawla rewna fakana gum rokal kan tare mon jay fa tala bi tukil ni sadam koy nokem fiya fop te mamadou ajal taram adam na besse bok biram kan baxtana ko dagit ba nga par mais nous bon grand fatal jay o ko wesh bare ko wasanam nda yakara be population njogolor fop fo xet tamen mara gilma de kiyok na koy tan dagué interro morsole mboudin di parta ay ci jox mara mbouda ko timi samay o worna jox kim kim abdou karim nala kala fop bo kene ba jeng nak ajeng dañu ko lo lay ñu mo jéggu ko la sorti ya sam do nga dam do nga baax ada bolem fu bolem ma xere na siya fop dal ali wadu gidma fop